quand même exactement si. est-ce que quartier général am APR la nekk siège APR la. siège APR la reste à vérifier. siège lan APR est-ce que quartier général de campagne Amadou Ba. fan yi suñu équipe yi dem nañ fa mais bon j'ai un peu oublié xëy na bu fekkee ne ñoom ñu ngi ça pour man c'est intéressant à vérifier. alors le dernier thème bu ñu bëgg a aborder rapidement rek avant ñuy tàggatoo parce que waxtu wi li ci des bareetul mooy la loi d'amnistie bi nga xam ne voté nañ ko bërki démb ci assemblée nationale bu Sénégal. Ça vous concerne doublement Amadou Ba parce que ñu bari dañu wax ne wéy seen leader moo ci bénéficier wala boog moom mooy nekk le premier bénéficiaire ñenn ñi ne waa Pastef ñoom ñoo ci gënoon a gaañu. ci événement yi xewoon malgré tout bi ñu demee assemblée nationale voté jot ngeen voté non. Comment est-ce qu'on peut expliquer ça? waaw xam nga loi d'amnistie bi il faut rappeler quand même certaines choses yoo xam ni ça me semble important mooy ñun nous avons jamais été demandeurs musuñoo wax loi d'amnistie nañ ñu ko jox. nous n'avons jamais été demandeurs kooku dafa war a leer dialogue bi demuñu ci. te ci dialogue bi le président Macky Sall décidé avant même l'ouverture du dialogue que day dem def loi d'amnistie. oui évoqué woon na ko. boo gisee polémique amoon ci mooy xam nga les hommes politiques surtout yenn opposants yi dafa am. benn comportement bu xaw a indécent bu ñu bëggoon a parce que lépp duñ ko politiquer. parce que amnistie bi li mu concerné c'est des choses tellement graves que ñoom waruñu ko woon a politiquer nii dugg ci parce que kii ma ngay deal ak Macky Sall ak parce que ñun bu ñu doon deal ak Macky Sall il faut ñu jox ko contrepartie. il faut ngeen jox ko contrepartie ban contrepartie lañ ko mën a jox. lan ci circonstance su amnistie. normalement bu fekkee ne deal la il faut ngeen bàyyi dara. comme il faut ñu bàyyi dara. oui lan lañ bàyyi. bi ñu war a attaquer li ñu war a attaquer yëpp parce que député yi bañ ko dañ koo bañ report bi dañ koo bañ attaquer ko et cetera demuñu dialogue kenn gisuñu fa. donc ñun bu ñu doon deal je pense qu'on avait l'occasion d'aller au dialogue. bon ñoom ñi nga xam ni ñoom dañoo jékki-jékki rek. jël ŋànk la cause. des détenus politiques. ñu leen fàttali ni leen te avec raison kenn ci yéen amu ci détenu politique ci seen parti yëpp. te tey jàpp naa ni bu démocratie sénégalaise yegsee fii mu yegsi lutte Pastef contre ce régime là am na ci jeexital ñoom amuñu ci benn détenu amuñu ci benn victime musuñoo jëndal ordonnance détenu politique musuñoo jëndal ordonnance blessé manifestation jaale jiwuñu sax famille yi nga xam ne ñoom ñoo faatu tey ñu bëgg a jël la cause des détenus pourquoi parce que jàppoon nañ ni Pastef day voté oui daal ni loi bi ñëw la nga gis leen avec un activisme débordant ñun on est sur les principes suñuy nit la ñu jàpp effectivement ñu ngi yàq ay carrière dañ ko ñoom xamuñu sax li xew am na ay étudiants yoo xam ni mais ñu ngi yàq seen carrière am na ñoo xam ne dañoo war a dem France Canada accepté nañ leen ba pare accepté nañ leen donc tey député bu voté woon oui c'est parce que dañoo xam la réalité yi détenus yi génn koo xam ne ñun xam nañ ni deful dara def ko ñu nar a sacrifier carrière am parce que am na visa pour dem jàngi ñu xam ne mu ngi nar a nekk ci ko tey jii bu amoon ñu voté oui peut-être que mënoon nañu comprendre ban aspect humanitaire lañ ci moo tax ñu def mais dans le principe bi ñu demee ba laaj ministre bi ni ko yow lan nga jublu ci loi d'amnistie bi parce que dafa varié ci li mu wax commission des lois la mu fa wax ak ba mu génnee plénière la mu wax bokkul ndax commission des lois dafa ni fa woon ni les crimes de sang torture bokk ci li moo indi woon ñu ne pourquoi pas ñu voté oui bi mu dellu see plénière ñu taxaw nag député yi ni ko cette fois-ci amul tergiversé wax ñu ndax crime de sang yëpp la crime de torture yi bi mu ko waxee lan lañ def dañ ko lii mun xalaatuñ ko ñun nous sommes garants parce que ñun ñooy victimes yi fii responsable Pastef boo jël tëj nañ ko kaso man mii je suis sous contrôle judiciaire mënumaa génn donc ñun nous sommes concernés dans notre chair par ce qui se passe victimes yi xam nañ leen def nañ chemin de la libération dem seeti ku nekk foo mën a dëkk ci Sénégal nekk détenu dem nañ sa kër ci Sénégal gi ba mu daj boobu benn opposant yi yuuxu tey naan da ngeen di diil toppuñu bërki démb collectif des familles détenues bi muy def meeting bi fii ci terrain Sacré-Cœur kenn ci ñoom ñëwul donc tey mënuñu nekk les héros de la wala nekk les avocats de la cause de loolu jàppoon nañ ni amoon nañ buntu
jéem a suuxal Pastef wala indi ci ay problème moo tax ma naan leen toujours opposant bu ci bàyyiwul def ni sa programme politique mën na nekk Ousmane Sonko wala waa Pastef dina la may bës benn fan mais doo mais est-ce que amul loolu li ko war est-ce que li ko jur bokku ci li ñu mën a tuddee tergiversation wala flottement boo xam ne am na dans les rangs des députés de Pastef entre le vote en commission des lois et le vote en plénière. waaw xam nga boo toogee ak ministre laaj ko en commission des lois. mu ne la déedéet bokkuñu ci bañ bind ko ci commission des lois boo xoolee rapport bi mu ngi ci. les crimes de sang bokkul. nga ñëw dégg yeneen yi wax nga ñëw laaj ko en plénière ni ko waxal ci diggante ci. askan wi yëpp. ndax lii ñi faat bakkan yooyu. parce que ak ñi blessé nit ñi leen torturé est-ce que ci lañ bokk nga taxaw ni ñëpp la concerné ñu ne ko kon voté wuñu flottement bi y avait des raisons humanitaires. yu yenn ñi concerné ñoo xam ne ñii dañoo war a jàngi. li mu yàq ci avenir u nit plus de 2000 personnes jaar nañ kaso su Macky Sall répression 2021 ak léegi. nit ñi mesuré guñ ampleur bi le nombre de détenus yi Sénégal xam. pour des raisons politiques nit ñi xaar leen ba Macky Sall ba yëpp kii ñu danga naa mais est-ce que ñun Sénégal lañ nekkoon combien de morts bañ commencé limaat turi nga ni non defal ndàgg on a besoin de savoir avant même ay affaire de fayantoo ñu nekk ñu ci dynamique gu fayantoo dañuy fayanteeg régime beeg yooyu c'est pas ça qui est le moteur mais dañoo war a xam quel est ce paradigme qui fait que bu ñuy def manifestation ay nit ñàkk seen bakkan. Qu'est-ce qui l'explique? Qu'est-ce qui l'explique loolu foog ñu xam ko foog ñu xam force de l'ordre yi seen méthode moo adapté wul au maintien de l'ordre ay méthodes yu bees la xëy na ñoom ñoo xam. est-ce que manifestants yi à leur insu am na ñu leen di rax. di faat ay bakkan ñun suñu intérêt la ñun ñu xam ko pour seetal suñu bopp. parce que àddina du yàgg ba ñu génneegum gis nga 2 ans yi. fu ñu nee jàpp nañu responsable Pastef daa jënd pistolet jox ko kenn loolu dégg goo non mosoo goo dégg jàpp nañu responsable Pastef bu jënd pistolet waxu cocktail la ñuy wax te ñi faatu ñëpp à part ñi faatu ci bus bi te bi mu amee dañoo génn condamné loolu dégg goo ku ñu ni dafa faatu ndax cocktail molotov donc ce que je veux dire par là il y a 2 principes il faut ñu xam pour que beneen yoon bu manifestation amatee bakkat du tuuru foog ñu xam lu ko indi d'accord ñi nga xam ne nag dañoo def crime de sang ñun nous sommes garants ñun Pastef rendre leen justice ñi ñàkk seen bakkan gis nga même suñu code pénal bi ñun dañ cee dugal le statut de Rome dañoo def loolu la ñëpp ñu bëri ko xamul dañoo defoon ni code CPI la muy àtte ñun dugaluñ ko suñu arsenal juridique def nañ réforme dugal ko ci code pénal lépp lu ñuy réprimer crime contre l'humanité crime d'agression crime de guerre génocide ñett yëpp mu ngi ci code de procédure mu ngi ci code pénal te loolu kenn amnistie mënul tax mënuñ ci dara mënu ci ñu mucc ci crime yooyu parce que crime yooyu sont au-dessus de ay loi d'amnistie ak yooyu moo tax ñun liñ ci wax rek mooy nañu génn ci polémique li ñu dund ab traumatisme la ab traumatisme national la boo xam ne aboutissement bi mooy élection il faut qu'on reconstruise le Sénégal de demain sur de nouvelles bases xam lan moo tax manifestation bu amee nit ñàkk seen bakkan ñu formé waat bu jëree formé waat force de l'ordre ñu formé leen ñu mën a créer un cadre boo xamante ni préfet dootul mën a interdire nu mu ko neex ay manifestation c'est le contraire c'est le juge rek mooy interdire loolu mën nañu àgg foofu préfet rek bien sûr il faut ñu changer gis nga que soit li nit ñi coow code pénal ak indépendance de la justice ak coow li yëpp moo doon bu ñu dindi woon pouvoir yi ñu jox procureur képp équilibré procureur il faut qu'on en fasse une partie civile comme bu ñu duggee tribunal yow ak procureur da ngeen di taxaw yéen a tolloo doole mais koo xamante ni dañ ni yéen ñaarey jongante te moom lu ko neex joxoñ il faut moo tax problème bi nekkul juste nañ dindi président conseil supérieur magistrat non c'est des réformes profondes d'accord moo tax nag bëgg nañ ñëw ci vote bi déjà parce que déjà gis nañ li ci xew la déclaration de Birame Souleye Diop nga xam ne mooy président de groupe bi am na ñoo xam ne xëy na bu Aïssa Touré la ñuy gën a wax wala ku mel ni Guy Marius ñaar ñi ñëw sama xel laay wax wala yeneen député yoo xam ne ñoom ñoo taxaw wax que ni déjà li nit ñi yëpp doon bëgg a dégg mooy oui ou non dañ koy voté ñu ne non duñ ko voté am na ñeneen ñoo xam ne aussi wax nañ ko xëy na limuñu leen mais ki nga xam ne mooy la tête du groupe am na ñoo xam ne nee nañ ni mu waxee keroog c'était très mitigé beneen bi mooy yaa ngi wax que ni di ngeen réparation est-ce que da ngeen a bokk ci candidat yi nga xam ne dañuy porté wu que ni bu ñu toogee cette loi d'amnistie bi ñu voté nii bërki de moo Ndiaye
da ngeen koy dindi ba mu set pour ñu demaat ci ay procès àtte nit ñi comment ça va se faire moo tax sax ma poser la même la question naka ngeen ko fas yéene defee da ngeen di abroger cette loi pour ñu dem sur de nouvelles bases. xam nga toutes les solutions sont sur la table déjà nee naa la ñun saisir nañ CPI déjà te xam nga donc CPI moom amnistie du la ci muccal. compétence su CPI voté 7 lois d'amnistie taxul nga mucc ci. su la waree day considérer ni loi d'amnistie dañ ko bind ci chartam ne sont pas liés par les lois d'amnistie. ci charte CPI loolu moo ngi ci. d'accord sont pas liés du tout par les lois d'amnistie kon duñ fa yóbbu kenn. ku def crime de guerre rek ñu nomeel la ñoom Pinochet ak ñoom ñëpp ñaata amnistie lañ amoon. amnistie ak immunité diplomatique ak immunité du dugg CPI. moo tax ma ni la te ñun dañoo dugal suñu arsenal judiciaire. c'est statut de Rome. sur les crimes de guerre lan moo tax ñu juger Habré sur quelle base lañ juger Habré de crime contre l'humanité. donc li ñu may ñu juger Habré nga foog mën naa muccal kenn alors que Habré xëy na même bu amoon amnistie du ko jariñ dara moo tax ma ni la l'essentiel li nga xam ni tey moom on peut prendre l'engagement mooy dinañ xam déjà quelle est la source lan moo indi faat bakkan yi loolu dinañ ko xam les victimes ñi nga xam ni dañoo def ay actes de torture ak ay crimes de sang. il faut ñu xam ñan la dinañ leen ñooñu ala kulli xaal. Déthié Fall daf ne moom da koy dindi. day dindi lan day loi d'amnistie bu toogee da koy dindi. déggoo ma yéen loi bi nee ngeen concerné wu leen vous n'êtes pas demandeur da ngeen koy dindi officiellement wala da ngeen koy parce que procès bu ñu doon dem procès tey supposons ñenn ci ñu doon accusé nekk ay ministres ak yooyu noonu dinañ dem taxaw. pour que ñu mën a témoigner ak ñoom seen parce que du da ngeen di ñëw rek ne gouvernement bi ñoo def ñi fi nekkoon nañ leen jël yóbbu ji réparer victimes yeeg yooyu noonu comme li ngay wax ni bu procès amee bu ngeen dindee loi bi procès day am. est-ce que loolu ngeen di daw peut-être moo tax waxoo simple loi bi c'est pas une loi boo xam ne c'est une vote simple la loi simple la amul benn protection war ngeen mën a jël engagement yi que da ngeen koy dindi total rek après dem procès mu jeex bëgguma jiitu candidat bi ci yenn engagement mais dama ni la boo gisee voté wuñu loi bi dañ ni woon daf ñuy bénéficier parce que dañu ni ñoom li ñu waxoon en commission des lois mooy manifestants yi la concerné manifestant ñu dellu si ni déedéet ça concerne tout le monde voté wuñu ko donc on ne peut plus clair su dee c'est ça l'esprit de la loi bu jaree dindi dañ koy dindi mais dama ni la en tout état de cause il faut ñëpp xam ni suñu arsenal judiciaire crime contre l'humanité mu ngi ci te loolu moom kuñ koo xamante ni juge dañu la indil dossier de torture boo xam ni ça relève de crime contre l'humanité potentiellement loi d'amnistie du la téye pour nga juger ko. d'accord et torture il y en a eu pendant cette période là. mu ngi noonu alors loi d'amnistie boobu maam Birame li ci jaaxal ñu bari mooy ñi ñu waxoon ne ñoom ñooy les bénéficiaires ba keroog bi ñu voté bi ñu abstenir ci kii bi. wax macha allah xawlan ki nga xam ne si ne moo di Moustapha Diop waaye di wax macha allah ki nga xam ne si ne moo di Amadou Ba bu Pastef kaddu yi nga xam ne si ne yëkkati na ko yëpp dafa am solo lool am solo koo xam ne si ne ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel quoi rawatina patriotes yi nga xam ne si ne ñu ngi suivre scène bi waaye nag di leen ñaan ngeen di abonné bu baax nag ndax abonné bi di ci am solo day gën a may doole te aussi like bi dañuy ngay gën a may audience vidéo bi bu ko defee YouTube di ko wan ñeneen ñi nga xam ne si ne war nañ ko suivre kon bu leen di fàtte di like bi day am solo di leen like bu baax a baax a baax. waaw Amadou Ba macha allah kàddu yi am na solo jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax xam naa ne vidéo bi fii lañ ko yamale waaye nag ngeen di bàyyi xel bu baax ci Sonko Diomaye président Sonko Diomaye président nag moo ko waxee mooy Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko kon noonu focus bu baax ci Diomaye mu jàll premier tour à 75% kenn du ko laam-laamee ndax. booy bëreeg ñoo xam ne si ne bu seen wet laalee suuf sax ñu jógaat na suñu wet laalu suuf booy bëreeg ñoom nooy def danga koy xàttar bi ba ca kaw dóor ci suuf nga xam ne kenn dootu mën a am loo ci wax kon noonu mooy li nga xam ne si ne mooy combat bi xàttar bi ba ca kaw rek dóor ci suuf mu leer naññ loolu lañ bëgg ci Diomaye dóor bi na mokk rombox leer naññ bu ko defee kenn dootu am looy wax quoi ndax ñi wetal fii naan fii fee mokkul fii mokkul wala fee mokkul boobaa kenn dootu am looy wax kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di wax vidéo fii lañ ko yemale focus 2024 ak Bassirou Diomaye Faye